kon xam naa dañuy ñëw dikkaat mu ay quelques témoignages ci diggam ak Serigne Saliou tey bu ñu doon wax sa diggante ak Serigne Saliou lan moo la gën a marqué ci Serigne Saliou. sëñ Cheikh maa ngi sant yàlla bu baax a baax di sant sëñ Matar Syll sama waajur wa itam ndax jur doom bëgg mu baax nga jox ko ku ko mën a baaxal moom yombut kon bim ñu joxee sëñ Saliou Mbacké sëñ bi yaral ñu boppam yoral ñu boppam yërëm ñu yiir ñu ci fànn yépp bu mësunoo tumuranke ci genn fànn boo nu laajee sëñ Saliou danañ ci sawar loolu sëñ Saliou nag day nit koo xam ne ndam la ci liggéeyub sëñ Touba bi ndam mu weesuwut mooy sëñ Touba liggéeyam bi ni mu ko doon yaatale léeg-léeg mu defar am mag ne ko demal ba barab sàngam nga wàcc fa ak say bagages boo fa wàccee adduna bépp ña fa ne ñëpp dañuy ñëw fekk si la nga di leen tërbiyee di leen tarxee di leen defar di ànd ak ñoom di sosi sëñ Touba bi fi sëriñ Touba jógee mag ñooñu la ëpp ci ñoom jóge fi fekk na boobu sëñ Touba si préparé na sëñ Saliou ba mu war a defar ndaw ñi sëñ Saliou li mu defar ci ay ndaw amul benn doomu aadama bu ko defar ci ay ndaw ci àdduna te loolu li ma la ciy njëkk a nettali mooy digganteem ak doomi sëñ Touba yi sëñ Saliou bu ma saan gis doomi sëñ Touba day jàpp ne sëriñ Touba la gis bépp worma bu mu waroon a jox sëñ Touba wala loo xam bu ko amoon jox ko sëñ Touba dana ko jox doomi sëñ Touba jooju fii ne buñ masaan yëg ne li ñuy xamee ne sëñ Saliou tey am na doomi sëñ Touba ju fi bëgg a ñëw da ngay gis mu soppi yére yi mu soloon xaw a defarwaat tuuti lu mu néew néew nga xam ne doomi sëñ Touba koy bëgg a seet si moo xam sëñ Mourtala fay ñëw moo xam soxna Maye fay ñëw moo xam sëñ Abdoulaye dafay ñëw moo xam sëñ Soye boo fay ñëw ndax ñii lañ jamonoonteel ñun mu jox leen cër bu rëy bu yaatoo yaatu ñun bi ñu ne ci daara ji daana wax ne dama bëgg lii ngeen di liggéey ngeen di ko saytu te di ko fonk bu baax a baax ndax yéene ji ma ci am ci sama bopp moom laa am ci kenn ku nekk ci yéen moo tax bëgguma ngeen ci laatal dara dama bëgg lépp lu ngeen di liggéey ngeen saytu ko ba mu tege ci aw yoon ma jox ko ki fi nekkal Serigne Touba mu defal ñu ko foo xam ne yàq du fa àgg lii wax na ko njàppandal te ba mu koy wax njàppandal booba maa ngi toog te booba la ko waraloon mooy dañoo bay ba mbay mi jeex fi gone toll ci war a dugg ci àll bi yor say pot di fortaatu ay doomi gerte di dem di ko jaayi sëñ bi yëg ko ñëw nag wane ne doomub gerte du ma ko yéey ci mbay te yéene ji ma ci am ci sama bopp moom laa leen yéene yéen ci seen jëmmi bopp ma bëgg nu ngeen gën a fonki liggéey bi gën koo mën a saytu rek ñu di ko jox ki fi nekkal sëñ Touba mu dina ko defal ci liggéey bi sëñ Touba bi moo gën sànq ci dara lu mu néew kon dongab sëñ Saliou moo gënaloon sëñ Saliou ci li nit ñi gis doomam ndax ñun ñi nekkoon ci daara ji boo gisee ñu naan dongab sëñ Saliou rek la gëm loolu sëñ Saliou moo ko daan nàmpatal ci ay dongaam ndax dalay wax cër bi nga am yow ci yoonu murit cër bi nga am ci yàlla ndax nit ki bu xamut li am du ko fonk daana wax ne war ngeen a sant yàlla bu baax a baax ndax yéen de da ngeen a jàpp ci man rek ma jàpp ci Serigne Touba te bari na ñoo xam ne dañuy jàpp ci kee jàpp ci kee jàpp ci Serigne Touba sallahu yéen ak Muntaxa mii de yéen laa yemale ci sama kër gi yéen a bokk benn wàccuwaay te boobu sëñ Muntaxa ku ne la woon dana mas a doon xalifa sëñ Touba nga weddi ko moo tax ñun dongay Serigne Saliou Mbacké luñ sant Serigne Saliou ci àdduna rek doyut luñ ko ñaanal ci àdduna doyut ndax am nañ ci sëñ Saliou loo xam ne loolu dootu dolli ko mukk ci àdduna day wàññi ko waaye dootu dolleeku sëñ Saliou Mbacké ma yar moom jeex na ci kaw suuf te koo gis mu ne sëñ Saliou Mbacké ma yar te yorut jëmmi melokaanu Serigne Saliou jéem a tegtalu ca la sëñ Saliou doon doxee la muy néew mën naa am daa jaar ca daara ja rek jàll ndax daara ja ku ne jaar na fi waaye sëñ Saliou ku bari xam-xam la woon ku bari yërmande la woon ku yaatu woonuk dund la sëñ Fallu maa ngi fàttaliku bis boo xam ne dem naa ba tàmbalee am doole tuuti yaakaar ne war na maa mënal sama bopp dara yàlla dogal ak màggalu Tuubaa jot ci xissa yi ma la bëgg a nettali yu gàtt nag te gaaw tënk ko foofa ndax adduna ni mu tëddee màggalu Tuubaa daa ma sa jot ma jóge xel ko bi ma màggal see ba pare lu ma ñetti mag ci mag ñi nga xam ne ñooy sama taalibey bàyyi woo ma di waxtaan ak man ngir yàgg gu ma yàgg ci daara ci ndax daara boo ci nekkee ba am fa soxna tàmbali faa amee doom ku xamul dëgg la nga fay wut rek mën naa jàpp ne yow mii kat da ngay taxawaalu waaye ñibbi si jot na bañ ma xasee ci yàgg gi ma yàgg ci daara ji
saytaane jàpp ma ne damay tàggu ji sëriñ Saliou suba teel laa ñëw sëñ bi fekk ko fa mu toog mu ne ma da ngaa màggal si woon ma ne ko waaw màggal si woon naa de mu ne ma sa baay mbaa xéwal yi ma ko doon yónnee jot na ci day def mbooleem koo xam sëñ Tuubaa jur sa ndey wala mu jur sa baay su màggal jotee daanaka li nga war a màggale lépp moo la koy jox mu di ma laaj ba xam lim joxoon sëñ Matar Sylla mbaa ndaw ya indi nañ ko ma ne ko mbàkki lépp jot na ci ma ngay sant bu baax a baax toog di capp-cappal ay baaram ba mu yàgg ma def erreur bu rëy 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 erreur mënta weesu ne ko man kon mbàkki dama bëggoon nga ñaanal ma soppi ab liggéey mu ne ma soppi liggéey gu demee nan ma ne ko du ma ko nëbbu ndax lii moom adduna bépp mën nañ koo xam ndax dama bëgg nit ñi jariñoo ko man ko daa am ñu ma waxoon ne ma daal damaa yàgg ci daara ji nangam ak nangam li ma bëgg a wax daal daa am sama taalibe bi bàyyi yu ne damaa yàgg ci daara nangam waaye bi ma koy sëñ bi ma daanee lee rek daa jël kaala ga rek ne ko kamaj taf ko ci kanam gi rek ma daal di daw bàyyi ko ba ci ëllëg sa ca waxtu woowee yàllaa xam am ndaw woowaan ma dikk ma ne ma kaay wuy sëñ Saliou ma ñëw mu ne ma la nga ma doon wax démb yaa ngi ci ba tey ma it ma jooy fa jooy yu méttee ne ko Mbàkke man de saytaane rek ma bëggoon a fëkk waaye maa ngi lay xamal ne de bu ma doon dee ci daara ji giij naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke ni du ma fi jóge sëñ bi def na mu defoon tuur ay ronxañam daal di tàmbalee waxtaan ak man nag ne ma sa lëx boo gisee ma fonk la loolu de sëñ Fallu rek a tax ma fonk la daal di ne ma sama jataay bii de ginnaaw yàlla mi ma bind ak Sëriñ Tuubaa mi ma fi teg sëñ Fallu moom jàpp naa ne xamoon na ne jataay bii dana am lii sëñ Saliou ma ko wax daan ne ma dafa am benn bis ma wéradi gu metti lool bokk yi jéem ci lu baree bare rek ba mujj ñu ne kii waxtu lay xaar kii daal moom jàpp nañ ne daal waxtu mi war a dem moom bu jotee rek dana dem nee na sëñ Fallou yëg ko ñëw seet si ma lii sëñ Saliou ma ko nekk nee na bi mu ñëwee seet si ma fexe ba ma jóg toog mu di ma xool ba mu yàgg mu ne kii dara jotu ko dafa xiif rek ana Mati Jaxate nee na ñu dem wooye soxna Mati mu ne ko defaral ma ab ruy te andil ma ko kii daa xiif waaye dara jotu ko ci kuñ naan waxtu lay xaar ñu war a wàcc ab liggéey nee na soxna Mati defar ab ruy bu gaaw a gaaw andi ko bi mu indee ruy bi sëñ bi nee na dama ciy ga mooy bu tànqee benn wattu naa ko am naanal bii te bàyyi nee na su ma gayee ba bàtt booba jeex mu tànqaat beneen am rek bii ba laax ba jeex tàkk waaye nee na bi ma naanee laax bi ba jeex da ba mu jeex lépp lu ma doon metti keroog laa ko mujj yëg sama yaram bi lu ma doon metti rek bañ ne kii waxtu lay xaar nee na ba laax ba jeexee ci laa ko mujj yëg ci sama yaram daal di ne soxna Mati ñëw di natt njël la ba mu koy natt boobu ab saako dugub moo ne ca koñ bi ca koñ ba saako dugub bay daanaka tuutee ca des soxna Mati ba mu dugalee loxo bi ci biir di natt xam naa loxo ba sori lool ca natt ga sëñ Fallou di ko xool ba mu yàgg mu bëgg cee wane xar baax dana kii lu muy def nii nee na sëñ Moustapha Gaye ne ko njël lay natt nee na sëñ Fallou toog mu yàgg mu ci xoolal Saliou ak càqam sii rek waaye sàq mii de lu yàgg-yàgg dana la masal la jël lool ci kuñ naan waxtu lay xaar wàccu liggéey sa càq sii dana la masal la jël waaye man de l'an 2003 bi may wàcc ci daara sëñ Saliou yi fekk naa 2 tonnes bis bu set danañ ko añee soog a wut lu ñu reere 2 tonnes ceeb daan nañ xëy togg ko ci dongay sëñ Saliou yi lekk ko soog a wut cere ju ñu reere ci koo xam ne ba muy natt keroog xam naa benn pot wala 2 pot la war a natt yóbbu ko ngir ñu toggi ko mu ne ko sa càq mii dana la mës a la jël kon booba mi ngi may encouragé man ngir ma dem rayante ji xam ne lu ma am ci àdduna lu dul ngërëmal sëñ Tuubaa rek ngërëmal sëñ Tuubaa ko gën mu daan ne ma tee ngaa dem xel koom nga ma la toog la woon toog fa te xam ne bu ma noppee ci yow loo bëgg sa maam dana la ko defal waaye man li ma bëgg lépp sëñ Tuubaa defal na ma maa ngi sant sëriñ Saliou cant goo xam ne bu laajoon dukkat sax danaa ko def ma jóg di dem ndeke daf maa nar a jëlee ca daara ja ma nekkoon yóbbu ma ci jeneen daara bi ma jógee man volontaire bi ma am mooy bañ a jaariwaat sama kër baay def direct xel koom rek bi ma jógee bay waaxuy dem ndaw woo ma ne ma kaay wuy sëñ bi ma dikk mu ne ma gone ya nekkoon xàbbaan dañoo jógee xàbbaan ba pare di gone yu tuuti miinuñ àll ba miinuñ liggéey ba ma bëgg nga dem magali leen soo demee nga taxawu leen saytu leen ci liggéey ba ak wàllu njàng mag lépp nga saytu leen ci ndax ay gone yu ndaw la ñoo xam ne ña nga ànd ak ku ñuy wax daam jaxate ëpp latif jaxate waaye ñooñu xàbbaan lañ jógee te liggéey ba foofu ak liggéey bii bokkuñ lii moo ma jëlee ci waa njàpp ndal ya nga xam ne ca laa nekkoon ca xel koom suñu am sam suñu blaat yoroon ñu biñ sañcee xel koom ñu ne fa tudd waa njàpp ndal lii ma jëlee ci seen biir ñoom dugal ma ci waa xabaan ñu nekk fa nag luñ man ci góor ca laa jógee daal fas yéene man
sëñ Saliou du ma dégg mukk ci àdduna ci lu dul noonu. ma di la tëjee xista bii nga xam ne moom nga may laaj ci sëñ Saliou mooy dama am donga boo xam ne dafa maa réeroon ñu annoncé ko ci rajo bi gisuñ ko ñu wër ko ba sonn gisuñ ko benn bis bàyyam ñëw ca daara ja yendu ba ngoon mu ne ma sëñ Fallou dama bëgg a waxtaan ak yow ma ne ko mu ne ma fii maa ngi fii soog a ñëw waaye kër goo xam ne lu man 3 téeméeri nit a fi nekk ab donga mën na fee faatu fekk bàyyam sàgganoon ba mel ni man ab tànk mus faa jaar ñu wër bàyyam gisuñ ko ñu denc ko man sama doom ji xam naa ne dafa faatu ngeen wër ma gisu leen ma ngeen denc ko bi nga ma gisee nag nga rus maa wax ne ma xale bi daa faatu ma bëggoon rek bu xale bi faatoo nga wax ma ko sama xel dal ay bokkam it seen xel dal daal di jooy jooy yu metti moom góor bi mu jooyee ma it yërëm naa ko samay ronkoñ sotteeku na ma ne lii daal faaw ma waxi ko sëñ Saliou ànd ak góor gi jóge xel koom ñëw bi ma ñëwee moom mu dem ñibbi man ma ñëw fanaan sama kër bàyyi bi bët setee ma bàyyi bañ julli tusbaar ba mu leer na ma daayira yi siyaare nañ ba fii ni sëñ baa ngay noppalu ne ci wàccaayu julli ma daal di dem yàlla dimbale ma gis ko fekk ko fa mu toog mu laaj ma kañ nga fi ñëw ma ne ko démb laa fi ñëw waaye daa guddi woon kooku nag bëggatumaa tudd aw turam ndax kilifa gu mag a mag la ki dawoon ma ne ko dafa guddi woon waaye diw sàngam de daa daw lu mat at a ngi nii réer wër nañ ko wër ba sonn gisuñ ko annoncé nañ ko ci rajo bi itam gisuñ ko waaye bàyyam daa ñëw ci daara ja jooy fa jooy metti ne ma xale bi daa faatu ñu denc ko ba noppi dikku nëpp waaye bi ma ko waxee loolu daal sëñ bi dafa mel ni àll la ko def sëñ bi dana loolu la wax ma ne ko waaw mu ne ma fii mu ne ma ne ko waaw loolu la ma wax sëñ bi ne tekk ba mu yàgg mu mel ni dafa gis xale bi xam nga lu ma sëñ Saliou wax sa baay Mor Sylla ca Mbuur ndax xam nga ko ma ne ko maa ngi koy dégg de waaye mosuma ko gis xam ma ko mu ne ma Fallou Sylla doomam daayira bi jóge Mbuur doon siyaare si Fallou Sylla ngi ci woon waaye Fallou Sylla sax dana jàpp ne xàmmiwuma ko ndax ca ginnaaw la ne waaye séen naa ko ci biir mbooloo mi ñaari buñ masaan jóge fii ci man nag ci Modou Gueye la ñuy jaar da ngay dem laaj Modou Gueye ba xam ma nga fa wala dem nañ su fa nekkee buy dem mu yóbbaale la ndax ñaari gone yu baree bari buñ dawee dañu ne Mbuur rek ci weti géej gi di taxawaalu nii la def loxo yi dañuy ne Mbuur rek ci weti géej gi di taxawaalu ma bëgg nga dem seeti ko foofu ba xam bi ma sëñ bi waxee loolu ma dikk laaj ko sëñ Modou Gueye mu ne ma ñoom di daa mel daa am pak barab yu leen sëñ Saliou joxoon loolu yàgg na nag boobu la ñuy soog a tàmbalee dëkk Jannatul Mahwa moom lañ seeti waaye xam naa léegi mu ñëwaat fi Fallou Sylla ba mu ñëwee Modou Gueye ñoom wax ko dafa ñëw ci sëñ bi mu dikkee mbégte mi mu am mooy daayira bi mu nekkoon di siyaare te jàpp ne sëñ bi mënu koo jox loxo nekk sëñ bi moom bëtam yem na ci moom ba xam ne Fallou Sylla nga nee Fallou Sylla moomee ma lay wax bis tey bii mooy meeru Mbuur fi mu ne nii may wax ak yow boobu oto bu mel ni oto mburu yii nga xam day sëf mburu bu njëkk li mel ni R4 te ginnaaw gi xaw a yaatu ñu ciy sëf mburu moom la Fallou Sylla moomee yoroon du ma ko fàtte mukk ci àdduna ba ko sëñ bi waxee dana ko bu oto bi feesoon danaa wàcce ñëpp te yóbbu ko boobu xam naa tàggat yaram yi ñuy def ci wàllu tànk ma nga ci yëngu moom Fallou Sylla ndax li ñuy dem lépp ca loola la may ñaan loo moom du ma ko fàtte mukk ca loola la ma doon ñaan loo bi ñu egsee Baye Mor Sylla mu nuyoo la ak moom mu ne ma Sylla nga sant wala Syll ma ne ko Syll laa sant mu ne ma kuy sa baay ma ne ko sëñ Matar Sylla ca Ngaay Mexe mu ne ma yow santoo Sylla Syll nga sant daane suñ sa baay maamam ak sama maama bokk ndey ak baay ne ma ginnaaw guddi na da ngay fanaan bu bët setee nga dem seeti ko ñu jox ma fa may fanaan defaraan ma reer bu baax a baax ci donga daal di tëdd fajar ay 3 heures wala 4 heures de matin la ma sëñ Mor Sylla yee ne ma jógal dem seeti ko nag may bi ma jógee fàtte naa ne sax sëñ Saliou dana moon weti géej ga ak yu mel noonu man damaa jóg rek yàlla xiir ma ci dem boori géej ga seeti ko bi ma demee ba jub géej gi gis gaal goo xam ne gaal yi ñuy génn ci biti nga xam day am bant bu gudd bu tàllalu rek xaw ma coot ba lañ koy wax xaw ma nu ñu koy wax noonu ma seen ay gone yu ne ca ron nga lakk ay jën ba toog di ko lekk ma waaxu wut si leen dikk rek fekk fi xale teguma ca baat damaa daal di jàpp ci loxo bi rek yëkkati ko waxuma nag biñ egsee ba ci Baye Mor Sylla dafa daal di yuux ne ma sëñ Saliou mënoon na laa wax ne la xale baa nga Mbuur daal di génne ci poosam 2 junni jox ma ne ma demal ba ci gaaraas ba ngeen dékkee fa te nga yóbbu man 2 junni mi ngi rëy ci man ba xale bi dama ko oofu njaaree Mbuur ba Touba ngir sakkana 2 junni yi dégg nga bi ma ñëwee damaa gis sëñ bi rek sëñ bi daal di muñ ne ma na nga koo gisa ma ne ko waaw gis naa ko de mu ne ma foo ko fekk ma ne ko Mbuur laa ko fekk mu ne ma loo fekk mu di ko def ma ne ko damaa fekkoon mu lakk ay jën ba di ko jëfandikoo de waaye jotu ko àggale sëñ bi daal di muñ bu gàtt daal ne nii mooy dàq gone gi demal ba nee ngir bëggut li mu bëgg a wax ak man gone gi déggu ko stratégie su sëñ Saliou xamam jamono ak xamam àdduna foo ko takk weesu na ko mu ne ma sa law li ci gën nag mooy dem delloo ji ko ay bokkam te boo demee na nga fexe ba bu ma ci feeñ lii la ma wax
daan ne gone gu taxawaalu lu mat at boo ko yóbbuwaatee ca daara ji muy nett li jeexit jooju ñeneen mën nañ ko cee toppandoo te boo ko jëlee dem jox ko bàyyam ne ko Sëñ Saaliw nee na sa doom jaa ngi nii su màggee aw dig lay doon seen diggante ñoom ñaar ndax lu mën a wax ci àdduna yi danaa ko da ngaa ñàkk jom ndax Sëñ Saaliw laa la joxoon mu delloo si waat la kon noo mën a def ba wàcc ko fare na nga ko def may bi ma dikkee baay bi da koo gis mi ngi mel ni tey la fa ñëw ca su bëgg ca ginnaaw su bëgg ma indil ko doom ji baay bi yuuxu daal di daanu ni ma foo ko gisee ma daal di koy nettali yu gàtt rek bëgguma sori ci nettali ma it ma xalaat lu ma ko war a wax ma ne ko man kat gone gi damaa bëggoon nga téyel ma ko fi lu mat juróom benn weer ndax ginnaaw dafa dawoon nekk ci àll bi di taxawaalu su ma ko jëlee fii ne nii rek delloo jiwaat ko ca daara ja su ma rëccaatee mën naa gën a yàgg ci àll bi te bu boobaa day yàqu ma bëgg nga téyel ma ko ba am xelam dal ma ñëw jël si ko yóbbuwaat ko ci daara ji ndax damay bañ mu yàqu ci àll bi baay bi di ab daanukat boo xam ne moom itam tegu ca lu dul ndax man na maa gis Sëñ Saaliw ma ne ko waaw man nga koo gis de saa soo ko bëggee gis rek soo fa ñëwee danaa fexe ba nga gis ko mu ne man kay tey laa ko bëgg a gis ma ne ko bisimilah nañ dem baay bi daal di jóg son mbubbam daal di jël jibaam def ci benn junni def ko ci poche bi wala ab junni la siyaare sëñ bi moom ñu ànd maa ma gone gi yëpp biñ dikkee ma bàyyi leen ci kees gu njëkk gi dem ci ma bàyyi nga ko fa ma ne ko bëggoon naa ko faa bàyyi de waaye bàyyam dafa wax ne dalaa soxla mu ne ma xamoo lu may doyee ma ne ko déedéet mu ne ma nee ko na ñëw bàyyi bi daal junni boobee moom yor bi mu ñëwee ba jox ko sëñ bi ba su jootal sëñ bi dafa wax Sëñ Saaliw ne ko giñ naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke ne mu yàqoo sa kër moo gën mu defaroo sama kër giñ naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke ne mu yàqoo sa kër moo gën mu defaroo sama kër ba muy ñetti yoon mu rocci loxoom rek daal ñu fay bàyyi sëñ bi di ko xool ba mu ne kàccir buntu ba daal di koy tëjaat buntu bi rek sëñ bi daal di daagu jël loxo kaala gi taf ko ci kanam gi daal di tuur ay xéwal daal di sa la fàllu di kii war nga cee liggéeyal sa maam dama bëgg nga yóbbuwaat ko ci daara ja boo demee bu nangoo toog ci daara ji rek na toog na nga fexe ba mu toog ci daara ji su nanguwut a jàng bu leen nañ ko bàyyi su nanguwut a dem tool nañ ko bàyyi te seen ndax ci loolee ngeen di togg mooy borom soxna yi loolu ñuy xaw a ber lu mu néew néew mu ne ma lu ci sotteeti rek na nga ko ci woo su ngeen toggee café na ngeen ko woo su ngeen toggee ataaya na ngeen ko woo lu ngeen di defati yéen mag ñi daal na ngeen ko ci boole su nanguwut a jàngit bàyyi leen ko fa bu ko kenn jàngal bi ñu egsee ma woo ki nga xam ne moo koy jàngal wax ko xibaar bi yëpp ni mu demee ngóor sa daal di jóg dem añ jot ma yónni ay gone ne leen dem leen wooye ko bu ñëw añ ak ñun ndax loolu la sëñ bi wax xale ba de moom dugal loxoom ci suñ ndab li ak deele yam mu wax mu ne daal moom du bokk ak ñun ma ne ginnaaw sëñ bi tuddoon na ataaya naa togg ataaya te woo ko togg ataaya yónnee woolu ko ma bañ ma ne gone indi leen ma ko nga xam dañ ko daanaka dañ koo yanoo rek indi ko kaas ba daal naan ko ak deele yemale ndekete waxi bàyyam yi ak jooyi Sëñ Saaliw Mbàkke defar na xale ba xale bii ma lay wax fii ne nii ci li ma koy tëje mooy ñi gën ci Sénégal rawati yoonu murid ci la bokk wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh jërë ngeen jëf